gis nga ko nii ah waaye nag boo gisee may def lii day gën a am jëm. ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi ci xasida yi rek seen ku mën a bëggale ci xasida yi rek xasida yi saxam bu tawax xasida yi bu xamee fi nekk tudde mooy liggéeyu sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent bi liggéeyu sëriñ bi diggam ak boromam diggam ak yonent bi mooy xasida yi ah waaye ñoom dañoo dafa nekk xam daa leen ko wax di yàgg naa leen ko wax dañu am taw fexe rek lañ ko may xaas la ñu am ñoom ñu te nekk ci liggéey xas dégg ci xasida yi xaas la ñu am xaas la ñu am bu wér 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 loo xam ne taw ba ñëpp war nañ cee ñee te ngeen dund ci fàggulaale rek dañ yóbbaale xaas ngeen am waxuma tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am nga waaye yéen xaas ngeen am